amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. alxayri daal di nay jib nag Mamy Samb nekk animatrice foofee ca Sans Limite moom nag moom la ñuy kon may rek borom kër Nabou Cor moo ko xamle nag ci émission boobee ñuy amal ca Sans Limite la ko rek jaarale moom nag Nabou Cor di xamle ni kii di Mamy Samb kon dañ koy rek may borom kër ci alxamis bi nag ñu jëm si ginnaaw kon rek chroniqueur yi nga xam ni ñoom la nekkaloon ci plateau bi. El Hadj Modou Fall moom nag moo daal di kon faat kii di Diary Sow muy xale bi nga xam ni rek am na fukki at ak ñaar foofee ca Malika police nag bu Malika daal di na koy rek yóbbu maanaam defeere nañu ko sous mandat de dépôt lañu ko placé ci altine gi juróom-benn fan ci weeru janvier mbir mu metti bi am foofee nag ca gox ba tax na ñu bare kon di ci wax rawatina jigéen ya fa nekk. sàkk woon kon ñu amal rek ab doxu ñaxtu daal di koy ñaawlu waaye fi mu nekk nii ñu ni ginnaaw kon moom mi ngi ci loxo yoon nag yoon rek la ñuy bàyyi mu def liggéeyam jëm nag ci mbir bi nga xam ni metti na loolu jamono ji ñu koy dundu leneen itam ci mbir mi kon ñu ni rek lépp la ca war kon nañu ko def ndax xale bi mineur la woon. te nag lu bare metti na nag ginnaaw li nga xam ne def nañu ko ndax gis nañu na mu ko rek daal di fàtte ndax da ko xocc ndax nee na moom sàkkuwu ko benn yoon. xel mu rab la moo tax boroom xam-xam yépp ni maase nañ ci ni lu àtti jamono la maanaam boo ci seetee seet gu wér la yow nag nga mën ko nga ñàgg ko man waaye lu wér la ni mën nga wax nit ki ay jafe-jafeem yépp lépp li muy dund mën nga ko wax. wax ko li ko ciy génne wax ko sarax yi ko ciy génne waaw te man sax man mii Serigne Saliou Mbacke mii man balaa ma ñaanal kenn faaw ma seetal la ba xam lan moo la dal door la ñaanal nu mu dugg ci nit mukk ci wàllu ñaan te seetlu ma ko ba xam lii lan moo ko waral ma door ko ñaan d'accord waaw du ma dugg ci lu ma xamul waaw du ma wax lu ma xamul du ma dugg ci lu ma xamul balaa maa def dara faaw ma seetal la ba xam lan moo la dal door laa ñaanal